asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. njaboot ak Serigne Touba gi fi teew ak njaboot ak Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew noo ngi leen di sant di leen nuyu di bay ab nuyoo ci turu Serigne Thierno Fall mi nga xam ne moo yilif njaboot ak Serigne Aliou Diouf Lambaye gépp tey ak rakkam ja ñuy wax Serigne Assam ak Serigne Abdoulahi mi nga xam ne moo mag ci sëti Serigne Aliou yi fi mu toll ci seen kàddu laay wax ndax man amaguma kàddu ndigal loolu sëriñ bi joxe nag sant nañu ci yàlla bu baax ndax nii ngeen bokki kër Serigne Aliou nii ngeen bokki kër Cheikh Ibrahima doon mbooloo mu toll nii ku ne am lu mu fa tekki ñu day ci penc kër ak Serigne Aliou bii nga xam ne kenn manqué wu ko ci yéen loolu noo ngi ci sant yàlla bu baax ndax dafa am lu ma fàttali 1956 Serigne Fallou daa jóge fii dem Lambaye sëñ Mortala ñëw fii soxla ko ñu dikk ñu ne ko dafa dem Lambaye mu jóge fii jubali Lambaye kër sëñ Modou Diouf ba mu demee mu fekk fa sëñ Fallou magam taalib bi moo xam ne bokk na ci ñi jëkk a topp sëñ Aliou ba mu ko gisee daal di juuxoo daal di ne sëñ Modou Diouf di deseloo Lambaye dara Cheikh Ibrahima sëñ Touba ci bennam néeg yaa ko jëkk am tey bis boobee la ma bis bi fàttali tey waaye ngeen xam ne nag noonu doomi daara lañu Serigne Modou kum jur sëñ Touba la ko tudde ñëpp Serigne Touba leen yar mbaa doomi Serigne Touba yar leen kon nag ndigal li bu jógee kenn du nu ci jiitu xalaatu noo def mukk luy jur yeddeel mbaa xeebeel mbaa yabeel loolu duñ ko def mukk ci àdduna ndax damay faral di wax ne koo xam ne li nga am ci yoon wi xam nga la sama am daj ba am ko wala nga xam ne Serigne Touba daj ba am ko wala la sa baay daj ba am ko suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee ku xam la leen lañ daj ba am ko suy dox ba agsi ci yow doo ko foyee benn murid nag bu tënk ci lu ndigal amut kër gii nga xam ne nag baat bi man lañu ko dénkandi lépp loo xam ne Serigne Touba da koy tere dañ koy bañ fii ci kër gi dañu wax ko sil gàkk waaye murid moom mën naa sil te du gàkk ndax benn murid yabut yoon wi te it koo xam ne lam am la sa maam am Serigne Touba ko jox la sa baay am Serigne Touba ko jox la nga am Serigne Touba la ko jox Serigne Touba kat mëni su ne wóotiwut ndax yaa ahlal bari yaa ahlal bahri mëni su ne wóotiwut kon waaye nag ñi dikkan dañoo sellante yàlla rek tax leen a jóg waaye nag lañ wax ne Cheikh Ibrahima dafa gisoon Matlabul Fawzayni mu wér ko muy làkkab Touba mu ne lii de dama jàpp ne lu juddoo ci ñag bi day moom a jaaxal waaye kenn ni mutu jóge ca ñag ba ci àll ba ñëw ci ñag bi waaye booba it sëriñ bi xam na ne janax bu juddoo ci ñag dana fekk mus mu juddoo ca ñag ba kon dafay mel ni loolu moom moo taxaw rek kon nag ndam li leen sëriñ Touba jox murid yëpp bég ci ndax dafa mel ni bi ngeen tàmbalee liggéey bi ak léegi am na lu mu jur am nag jege am nag wegeel am na yaakaar am na pas-pas am ngeen gërëmal Serigne Touba ndax kii fi nekkat ñëpp lañ war a jàppale waaye Cheikh Mountakha mii day jàmmi kese yoo xam ne faw te it wala fi dañuy wax ne am ñag day gën a ñagas la mu ñag mbaa la mu ñag du ñoŋ kon loolu mooy seen taxawaay bii Serigne bi nag dafa delloo Cheikh Ibrahima yëfam rek ndax moom kat lennam loo xam ne mos na génn Serigne Touba ci ndigal ci pas-pas ak ci yitte loolu mos am fenn kon nag seen taxawaay bii yàlla na sama borom def ko muy ak mottaliku di ak mucc di ak yokku di ak aaru saay rek baatin te ngeen yàgg jëfe ndigal Serigne Touba te kii fi nekkal Serigne Touba te mat ko sëkk am yërmande am ak lewet am ak muñ am ak yaatu am ak ubbeeku fab lii dongo yi moom mu jox leen ko moom it lii nu ko yéene te dongo yëpp yéene ko Serigne Touba yàlla na ko def
tem yaatal ko ba mu àgg ci bokkam yëpp ak taalib bi yëpp ak yoon bi yëpp saayir ak bàttin noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant leen xamal ne sëriñ Thierno it boo gisee may la bu ma waxeet moo wax fu nu mën a toog day fab kàddoom jox sëñ Ablaye sëñ Ablaye fab kàddoom jox ma kon bu ngeen fi nikkuti li ma wax ci moom rek la ci ñoom rek seen kàddu rek laa ko waxee noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy bañ ci dëkkam bii bu ma ko fi gis bu ma ko fi dégg su dee doom ju ma jur mbaa muy sama jëmmi bopp ji lu ca war nañ ko def ndax noonu amuñu dara lu ndigal mayu te lépp loo xam ne doon dañ koy ñàkk wàcc ndigal lu koy xañ as gor nag bu amee loon ndigal lu ko may te ñàkk bàyyi ndigal wala wàcc ndigal mën na koo ko xañ te lam teraanga jam yor mënu koo ñàkk ndax kenn ku ñëw fa nga dëkk bokk ak ñoom am nga loo xam ne amuñu ko sëñ Tuubaa rek a tax kon sëñ Tuubaa bi lu mu bëgg nañ ko ci fekk yàlla sëñ Tuubaa àggali yéene yi mébéri nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di delloob nuyoo waaye itam di leen nuyu ci turu sëriñ Alhaaji Modou Ka mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ Moussa di ab xalifaam di leen jox ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekkal as Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi loon te ànd ko wér ba sumb ak naal yi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal sëriñ bi lépp ñu àggale ko nee na mi ngi jël ab nuyoo ak ziyaara jiital ko ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér moom mi nga xam ne moo joxe ndigal lii jaare ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda mu demee rek nam daan demee te mooy ndigal lu jógee ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra saa bu ndigal masaa jóge nag ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Ibra ndigal loola du laal suuf naka jekk gis nañ ko rek bu yàggut ci ndigal lim leen joxoon ci lu jafe loo xam ne jàppoon nañ ne wërta mën a nekk te mooy kàmb tabax yi nga xam ne moo nekkoon ci gaar bi mujjoon àgg foo xam ne ay nit di fa loroo ñu fay defub safaan te loolu dëppoowut ak war may Tuubaa biñ ci amee jaaxle loolu sëriñ bi xelam dajut kudut waa kër Cheikh Ibra mu jox leen ko loolu it mooy delloo battu ca ndaala rek mooy fori béer it ca ndey ja day mel ni loolu it la sëñ Muntaxa defaat noonu ko sëriñ bi waxe nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi tabaarakallaahu loolu dafa mel ni sëriñ Muntaxa day xàmmee ker ci biir lëndëm ndax kuy xool fi jamono toll ak xew-xew yi am kenn ku ne am nga jaaxle ndax gis nga loo mus a gis jàppoon nga it ne lu ne mën naa am nit ña di ko roy ba mu des waa Touba. kon loolu yi nag nga xam ne am na ba mu sabab lii te mooy mu gis ne loolu kat mat naa safara mat naa faj xelam dajut dara lu dul waa kër Cheikh Ibra kon delloo na battu ba ca ndaal ndax waa kër Cheikh Ibra it dafa am melo wuñ amee woo xam ne jamono jii nu toll ñu mel noonu rek ñoo ko mën a lijjanti te mooy ñoo xam ne defal nga def bàyyil nga bàyyi rek ca la ñuy tënku waaye wax sa xalaat ji xew ak tënku ci xalaati jàmbur ak wàccal li nga gëm bàyyil li nga gëm te ñëw ci li ma gëm ak internet bi nga xam ne kenn ku ne mooy sa kilifa ci gone ndaw ñu mujj ñii ku leen di déglu dootoo am foo jofi dootoo am kilifa am kilifa goo tënku gu mat kilifa mu lay digal la ko tere rek mooy li mën a rawale ndaw ñi li mën a musal jamono fii nu toll te ñu mel noonu rek ñoo ko mën a doxal jamono bii ñuy lijjanti marché bi ak lëj-lëj bi ku ko joxutoon ñu dul ñu mel noonu ñoo xam ne newuñ fa di déglu wax sa xalaat ak xalaati ay nit ak yi ñuy dugal ak yi ñuy ilxaa ci biir nit ñi waaye defal ma lii nga jóg def ko rek dem toogaat ku mel noonu rek moo mën a lijjanti jëf yi kon ndokk bi mu leen ko joxaatee rafet nañ ci njot lool sëriñ bi it nee na nag mi ngi koy ànd ak yéen ndax moom nee na fu suñ Muntaxaa xool foofa la xool fu suñ Muntaxaa jublu it foofa la jublu kon mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci bitti ak ci xalaat ak ci yëg-yëg ak ci lépp ndax ci ndigal ngeen di dox li leen sëñ bi digal ngeen di def lim leen di tere ngeen di bàyyi te moom fësta yéene li fekk mi ngi fiy nekk ci ak taalibe rek la fës yéene sax noonu ko sëñ Moussa meloon dunde ko ak ñam fi bokkaloon nekkal sëriñ Tuubaa li ngeen defit nag lu am solo la bu leen neexoon man ngeen a jot ndigal li rek daal di wéy ca la ngeen di def waaye nii ngeen def muy musaawara muy diisoo te sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo digaloon wa shaawirhum fil amri boo diisoo nag ba noppi fa iza azamta fa tawakkal ala Allah nga daal di nag wéy nag ci la nga war a def nga def ko mooy nii ngeen def bu ëllëgee bu kenn lii kat ñëwuñu woon ci man bu njabootu kenn ne yëguma ko woon
kon lépp lu waay defati tam te dëppoowut ak li sëriñ bi digle fii ci dëkk bi na ko wóor ne kilifaam moom digalu ko àndu ca loolu moom leeral ngeen loolu nañ ci nii ngeen doxale kon noo ngi koy ànd ak yéen te yu baree bari Cheikh Ibrahima moo ko fi jàngale moo fi xewal yooyu nga gis ci marché bi ko sëñ Moussa defal yu baree bari moo ko fi indi moo tax ñu koy woowee Babul Mouridine kon daal ci gàttal diggante sëñ Moussa ak Cheikh Ibra moom lu gudd la loo xam ne moom ma les na cee joxe misaal yu bari waaye lii ak cant la rek goo xam ne da ngeen a jógee ci seen kër ñëw ci seen kër sëñ bi daal nee na mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci biti waaw incha allah di ñaan sëñ bi suñu borom defal leen ci tawfiixi sëriñ bi ak yu Cheikh Ibra ni ko sëñ bi bëggee rek yàlla na ngeen ci am ndam lu kawe njort ci barke borom Tuubaa